Yàlla magana Yàlla magana. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax tey ji suba teel bi di amaan mbégte suba gu nekk di sant yàlla bàyyi suñu borom Yesu Christ mi ñu musal ci kawam deem ca bant ba te di leen bégge bu baax te di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi bégge wala di déglu njàngale mi xalaat ci sa mucc na leen yàlla barkeel ngeen wéy di ko teewlu suba gu nekk te moom mën a am njariñ lu rëy luñ ci mën a tibbee ndax dafay kàddu gu wér kàddu aji sax ji kàddu gi la mën a musal yow ak man kàddu gi ñu mën a goreel kàddu gi ñu mën a gindi kàddu gi mën a leeral tey ji suñu dund ndax jamono ju rëb ju yàqu ji ñu nekk mbokk yi kon bëgg nañ leen bu baax yàlla dafay kuy sàmm kóllëre kàddu gi nee na moom mi ñu woo dinañu topp ànd ak ñun ba ca njëlbeen ga kon ñu ngi leen di nuyu ci tur boobu noonu mbokk yi te leen bëgg bu baax fu waay mën a nekk saa su nekk te di ñaan yàlla wéy di leen barkeel yàlla wéy di leen taxaw bés bu nekk mbokk yi am nañu mbégte tey ji mën a soowaat ci suñu njàngale mën a wéyal mën a jëm kanam gannaaw ba ñu gisee naka la ñu mën a dundee ci xel mu sell mi naka la xelum yàlla mën a dundee tamit ci ñun ngir ñu mën koo bàyyi place bu am solo ci suñu dund mbokk yi kon tey jii danañu gis ñetteelu ponk bi maanaam ñun ñëpp dañoo bokk nekk benn yaram jaar la ko ci kàttanu xel mu sell mi dafa ñuy def ñu nekk doon benn ndax xel mu sell mi nga xamante ni moom moo dëkk ci ñun gannaaw suñu judduwaat juddu gu bees te yàlla moo ñu ko jagleel muy ak may gu rëy mbokk yi kon nañu jàng benn bataaxal ci Korint saar fukk ak ñaar aaya fukk ak ñaar ba fukk ak ñett mu ne noona la ci yaram nit yaram wenn la teewul am na cër yu bari waaye cër yaram yépp ak li ñuy bari ñoo bokk doon wenn yaram te noonu la Kirist mel yàlla soob nañu ci menn xel mii ngir ñu doon wenn yaram muy yawut wala ñu dul yawut muy jaam mbaa gor ñun ñëpp yàlla may nañu ñu naan ci menn xel mii mbokk yi lii la ndaw Pool wax maanaam ne yaram lu mu bari ay cër wenn yaram rekk la moom moo nekk ci nit ki moo xam mu am cër yu bari ñun ti mbooloom Kirist lu ñu bari benn yaram lañu ñoo nekk benn lu ko waral ndax ñoo bokk mennam xel te xel mi sell mi def ñuy def ñu doon benn mu ne noonu la yaramu nit mel yaram wenn la kenn ku nekk wenn yaram nga am amul benn nit bu am ñaari yaram waaye xoolal sa yaram dafay am ay cër yu bari ay tànk loxo nopp bakkan lépp dafay nekk ci nit ki waaye loolu teewul nit ki am yaram yu bari waaye wenn yaram rek la wenn yaram woowu moo booloo nekk ay cër yu bari waaw kon loolu la ndaw Pool bëgg a wax mu ne teewul am na cër yu bari waaw yaram bi am na cër yu bari waaye cëri yaram yëpp ak li ñu bari ñoo bokk doon wenn yaram ak li ñu bari ñoo bokk doon benn yaram ñun ti mbooloom Yesu Christ li ñu bari ñoo bokk doon benn ndaxte kenn rek mooy suñu kilifa mu Yesu Christ waaye tamit xel mi sell mi daf ñuy def ñu booloo nekk benn te noonu la Christ mel waaw Christ mi noonu la mel waaw yàlla sóob nañu ci menn xelam mii yàlla daf ñoo sóob ci menn xelam mi ñoo bokk menn xel mu sell mu ñuy séddoo moo xam yawut bi ak ki du yawut moo xam jaam bi ak gor moo xam fu waay mën a nekk menn xel lañu te menn mbooloom lañu muy Yesu Christ amul xel ñaar amul xàjjale kon mbokk yi loolu la ndaw Pool bëgg a xamle mu ne ngir ñu doon wenn yaram yàlla sóob nañu ci xelam mii lu mu ci jublu mooy ñu doon benn yaram maanaam wenn yaram wi cër yi bëri na kenn ku nekk tamit ak may gi la yàlla jagleel ñii ñu ngi ci tas xibaar bu baax bi ñii ñu ngi ci dimbalante ñii ñu ngi ci njàngale ñii ñu ngi ci yeneen fànn yu bëree bëri loolu lépp cër yi ñoo koy def cër bu nekk ak liggéeyam waaye nag ca cëppaandaw ga wenn yaram rek moom moo am kon loolu la ndaw Pool ci boppam bëgg a xamle ngir ñu doon wenn yaram mu ne ñuy yawut wala ñu dul yawut moo xam yawut bi ci lu njëkk wakki du wala ki nekkul yawut ñun ñëpp benn yaram la muy jaam mbaa gor ñun ñëpp yàlla may nañu ñu naan ci menn xel mii ñun ñëpp yàlla may nañu ñu mën a sóobu ci xel moomu ñun ñëpp yàlla may nañ ñu mën a séddoo xel moomu ñun ñëpp yàlla may nañ ñu mën a dund ci xel mu sell mi waaye ñun ñëpp yàlla may nañ ñu mën a séddoo menn xel mu sell mi mbokk yi kon na la yàlla barkeel ngir nga mën a xam ne mbooloom Kirist lu ñu tasaaroo menn lañu ndax xel mu sell mi nga xamante moo ñu def benn te dëkk ci ñun ñëpp
amul xaajale góor ak jigéen ak waay mën a nekk te nangu Yesu Christ te judduwaat juddu bees xelum yàlla mu ngi ci yow mbokk yi jërëjëf fii laay tàggatoo di ñaan yàlla barke leen wëlee di dem ci YouTube ngir abonné ngir déglu njàngale mi xalaatu ci sa mucc ba beneen yoon